M28 News. Fi mom moy keur mam cheikh ibrahima fall babul muridina nga xamne ci ndigalu seigne touba lako sante nga xamne tudde won ko makkatal mukarrama lako tudde keur ngeuk keur mudjel gi 1918 lako sante defena mom lañu resumeel fofu ci ki bi 1918 lako sante fi legi nak fi nak la nekkon fukki atak jurom la fi def ñen ñi neenañ fukki atak ñet la fi nek ci bir keur gi ba ñibi aljana lepp lu ngeen fi gis tamit manam mam cheikh ko fi bayyi keur gi nak geur gi ngay gis ni reey reey rep fuk nit ñofi neewon ak ñaar administration lako mam cheikh defoon ku ci ne dam ben fonction bu mu la joxoon ci biir keur gi bañ mat fuk nit ak ñaar lampe yi daan tak ci keur gi tamit sa guddii fuk lampe la daan doon ak ñaar legi lu melni baye cheikh talgolo mo yoon togg mi baye ibrahima kan baye cheikh kan mo yoron teroserie bi baye omar ba mo yoron baye non lañ ko mo defoon bañ mat fuk nit ak ñaar seigne saliw ñang mi ngeen di deg baye ngund ñang mo yoron chaabi keur gi legi li moy jëmi neegu mam seydou bu ndjay bi fi la mam seydou bu ndjay dekkon bim fi joge nak lako mam cheikh ñëru dag tankam daan koy gas abten daan faral da ñew ci ten bi daan di jukkat bakum di ci barkel mom mam cheikh ibrahima fall bismillah fi moy fi nga xamne moy baragum ndand fall bi ngeen di deg mom lañ wax baragum ndand ndand fall lañ ko yono yobbu ko ci es après lañ ko yono ci indi ko ndiarim le ngay gis ne mam cheikh taxaw moy photo bi nga gis mu taxaw te nit ñi nek ci ginaawam le denk yoy mom ngeen di gis ni mom ngeen di jakkar lol manam barak bi amna téméré ta lu top jamone mam cheikh rafal la waaw légui lepp lu ngeen duggé ci bi tamit lepp lu ngeen fi fekk muy ay jumtukaay mam cheikh moko fi bayyi denk yi ngeen di gis muy denk bi bois bi ngeen gis yépp mam cheikh moko fi bayyi jamone mam cheikh la plafond bi lañ fi def ak karo yi ak verre yi verre yi keul bi mom la daan yor ci loxom mom la seigne cheikh ndigal di wax nan kuy jaay ngora nga ñew ñu diyel la ci ndox ko yobbu ko fe ci ray ba waaw legi gal gi ngay gis mom mo def deri wa keur seigne touba yi seigne moussa dañu jamono gatt yi nga xamne dañ leen ko daan terale seigne modou moussa mbacke seigne fallou seigne bachirou mam cheikh da ci daan bidi seen tour diko denc seigne modou diko daan denc ne ndax neena ben der bu ci ne man na wutu khutba samaan mom ci pass passam li ay defu kay ndox la moy mbuusi ndiek yi deri ci lañ daan def ndox satellite gi ngay gis fi doone mo nek ne ci photo ba lepp lo xamni seigne touba da ko daan lalit da ko daan jël du ko rawale ci bir barak bi xej bi nenañ mam cheikh da ko daan faral di yor mom da daan jitu diko faral di yor mom xej bi yi ay vase la vase ay 1900 la lepp lo fi gis ni muy barada ak kuddu ak kaas lepp xaliss la yi ngay gis yepp xaliss la photo bi ngay gis moy yeri bimu ci sol ak dalé kala gi mom mo nek ni fi mom fi lañu bi aljana waye jëmi nit bi dañ ko gass bu mu xoot ñu duggal ko ci biir suuf ci dañu wax mam cheikh ibrahima fall ne bi mi ñi bi aljana lañu wax moy fane mi mujj yi nga xamne ci la demone ci liggey raay ba ta gason fa ñett pel ya dañu wax ni manam bi mi bisé ci kër gi juroom ñaari fan la defaat ci biir kër gi daal di ñibi aljana ba seigne bachir ñu ñëwé ci neeg gi mom la seigne moussa nawel kérok bi fi ñëwé mi ñukoy leralat ni mam cheikh bi mi genn aduna mi ngi jël bopum tekk ko ci ko seigne bachir seigne cheikh ndigal daal di wax ci lamiñam daal ni bi mu jëlé bop bi ba tekk ko ci ko seigne bachir neena da sigi xol seigne bachir xol ko mun ko dama bëgg nga yob mo touba waye bis bo mako defale bis dina ñew dana dajale yoonu murid bam dajalo ma tek ko ci sa loxo neena ñibbi gi ñibbi wati aljina nak ci kaw seigne bachir bakke neena talib gi nekkon ci mam cheikh ci la am lu rousé ci mam cheikh rahima fall motax wacc ci njabotuk seigne bachir legi nak ci lako seigne modou moustapha fall taxaw ak seigne bachir mbakke ñoko taxaw fi ci neeg bi lañ wax manam jël jimmi neeg bi après lako seigne cheikh fall gas neeg bi ak bant yi ak ñax mi ak yépp lañ gas duggal ko ci bi suusi la ilaha illallah la La ilaha illallah.
M28 News. Su gën bañé lén lu leen recc ci suñu ay vidéo, da ngeen di dem YouTube, taper M28 News, abonné, cliquer ci cloche de notification bi.